auzu billah bismillah barka si abdullah waa daal ñu ngi leen nuyu baax leen ziar leen balaa ko baax di leen ko baal seen naka tey jii te daf ko raxee ne bu sëriñ Soyebu la guddi fukki ak juróom-ñaar ga ku ci julli fukki rakaa ak ñaar rakaa bu ne nga jàng ca fatiha benn yoon ak inna ansalnaahu ba saaro jeex ak qul huwallahu ahad ba saaro jeex lu ci ne nga jàng ko ñaari yoon nee na ku def loolu des na ko ci bindal tiyaaba ju toll ni li mu ko njëkk a gëm yàlla ba ca ka ko mujjee gëm bu fekkee dafa tawatoon dana wér bu amee woon bor yàlla dana ko fay bu nekkoon ci njàqale des na wuñu njàqale la te des na nga musal ci sawara kon yàlla na ko yàlla man loo te ñu def ko na mu taamoo te mu nangul ñu ko laqal ñu ko fa yàq yëgul ci barkeb si ab laat